mbokk mi sànq ba léegi dama laa dégg nga naan yonent bi dafa danaan yebal ay nit di ko bind si bataaxal ñu koy tekk ci yéen beneen làkk sànq ba léegi yaa ngi koy wax man na loolu gëw ma ko léegi ginnaaw yaa ko wax pour mën koo gëm danga may indil daal benn adil la bu wér ne yonent bi yebleen na benn mbooloo boo xam ne daal bind si arab ñu koy tekk indil ma benn dalil rek moo xam. yow nga ne gëmoo ko borom xam-xam boo indi baax na borom xam-xam boo indi baax na. nga ne yow gëmoo ko wala. nga ne lu may wax ni amul wala am na lu may wax ni amul wala am na rek laa lay laaj. waaw amul léegi dama bëgg nga indi ma benn adil la waatal si yàlla. mbokk mi déglul dama bëgg nga waatal si yàlla yow xam nga yow gis nga nit da ngay ragal yàlla yow xam nga lu may wax am na ba pare nga koy jéem a lii nii wala di ko jéem a masqué nii. sëñ bi léegi waatal si yàlla yow waatal si yàlla wallahi waatal si yàlla yow waatal lu may wax ni amul. sëñ bi damaa bëgg nga wax ma. dama bëggoon waxtaan bi gën a xam-xamee tuuti. léegi bu dee am nga ko ci comme boo jege na la téere bi jege na la wala yu demee noonu waroon xam-xam bi ko wax jege na la dimbali ñu ci rek xam naa mooy gën gars yi nañ toppate laay parage. waaw kay yow benn borom xam-xam bu bind rek téere boo indi baax na Bukhari Muslim Ibn Maaja téere boo indi baax na téere kutubu sunna boo indi baax na wala nga indi benn borom xam-xam boo xam ne sax waxul ci sunna boo xam ne yonent bi kat jëloon na mbooloo sàngam yoon leen dëkk sàngam ñuy tekki làkk bi rek baax na bisimilah léegi andi ma benn adil la. déggoo ma de sëñ bi moo tax delluwaay yow da ngay xam nu may wax ba pare nga may jéem a diini woon quoi yow loolu la nga amoon li ngay wax wala. am nga dalil wala moo dalil yow xam nga lu may wax am na. yow sa diggante yàlla yow fii si panel yëpp xanaa musulman kay war na xam ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan convaincre ay buur sëñ bi loolu war nga kaa xam sëñ bi yow yaa gën a am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan dem ay yeneen dëkk te yeneen dëkk yi nekkul arab yëpp la ñuy wax léegi yooyu pour mu communiquer ak ñoom xam nga moom déggul yeneen làkk yi moom arab lay wax ñeneen ñi ko traduire léegi su fekkoon ay tradition arab lii nii làkk arab bi dafa baaxul yooyu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy wax si arab noonu ñooñu après ñoom ñu jàngi arab ba mokkal ko. d'accord te yaa mënoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa nekkal ay nit déglu ma danaa nekkal ay nit am ñoo xam ne dégguñu arab ma ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënul nekk si population boo xamante ne ñëpp 89,9% ñëpp arab la ñuy dégg de moom muy làkk beneen làkk te moom déggul beneen làkk sax bu dul arab te ñooñu nekk si mbooloo bi ane ñeneen ñu fa nekk ñoom ñoo leen koy traduire. waa léegi léegi ñun dañoo fekk jamono yonent bi bi mu daan bind ay lettre dañ ko fekke wala ñun fekkuñ ko dañu ko nettali ay téere mu ñu ko nettali léegi lan nga fekkee si dama ne xam nga ñun fekkuñ jamono yonent bi ñu bind ay bataaxal di yebal xam nga ñun fekkuñ ko léegi lan moo ñu ko xamal loolu laa laajte nag pour ma am preuve rek ma mën koo gëm loolu koy métti wut yow andil ay xadis moo la ko xamal ay xadis moo la ko xamal jaajaal yonent moo la ko xamal léegi nag andil ma benn xadis buy wax ne yonent bi yow déggoo ma de man xadis yi presque tradition yi laa gën a jàpp que lecture yi man su may déglu nii borom xam-xam ni su ko waxee si olof nii damay jàpp taf léegi man amoo loo mën a laaj léegi man amoo loo mën a laaj ci sujet bi balaa saa bi jax ginnaaw man laaj naa la tey amoo benn dalil boo indi amoo benn yow xam nga lu ma am na sax yow xam nga li nga am na yow su nekkee amul waat xam nga amoo fit waat xam nga lu ma xam am na non waxa bi wax dëgg yàlla amul xam-xam léegi xam naa mën naa laa leen déglu sax mais xam nga rek loolu quoi ci moom dama ne amoo leen loo war a laaj balaa suñu temps jeex Hamid bay boo ñu jàll si ngeen jàll ci keneen parce que kii dafa mel ne moom daal daa bokk ci booy sax parce que xam naa ne su ma la posé question yi dama ko répondre fii te damay guddee rek dañuy for ay quelque baat rek ñëw di wax waaye taxawul ci dara diggante yàlla lu may wax amul sa diggante yàlla waatal ngir yàlla waatal rek bul dugg ci détail wallahi lazim waatal baax na kilifa gi alhamdulilah mais maa ngi jégal su fekkee non jarul nga jégalu mais bul wàcc mën nga toogaale xëy na kàddu bi delluwaat si yow parce que lii ni kay minuit jot na su ma demul tëdd damay bind digli bi quoi toogal nga liggéeyal sunna sëñ bi toogal nga liggéeyal sunna bul def noonu ni nga xamante Khalil Rahman mën nga nuyoo bismillah père kii nii père Fall la ne sa salaamaaleykum sama xarit bi maa ngi nuyu ñëpp di nuyu soxna si namm naa la tool temps gi naa laa dégg bëgg baax mi saa naa boo ko waxaa dem wàcce live bi yow amoo koy nam pour kii soxna si nga naan maa lay wàcce live bi nag yow nekk namante moom dégg nga ba ma wàcce live ba ñu nuyoo dégg bismillah moom waaw sama sëriñ maa ngi lay ziare bu baax macha allah ngir yàlla may na ma posé question Père Fall may ma posé question man dañ maa jox pour mu nuyoo ngir yàlla
ngir yàlla may ma defal lii nànk may sa ma frère yow yow sama doomu ndey la maa ngi lay déglul defal nànk nit buy xam nga nuyoo yaa ngi ci yow sax daaneel nuyoo kay après booy laajte woon naa la sax doo ko waaw xaar mu nuyoo ba pare kam ay dégg nga tur yi may wooyee Père Fall temps yi boobu lañ jël di ma ko wooyee léegi moom wax dëgg yàlla ni ma gisee waxtaan wi li la alxuraan def bu dee da ngay dund alxuraan da ngay topp njàngalem alxuraan nee na lu waay xamul bu mu ci wax wala tax fa maa laysa laka bihi ilmun wax dëgg yàlla yow li nga doon waxtaanee xamoo ci dara moo tax bu ñuy wax da nga naan waatal lu muy wut tib débat yow kay nit ki bu dee li mu wax. waatal yow sa diggante yàlla lu may wax amul waatal may ma eggale sëñ bi. waatal rek laa wax yow da nga xam ne lii am na. xam naa yow safuma dara waxaa bi parce que xam nga li ngay wax lu may wax am na bu baax feeñul de sëñ bi amul fit waat leen ngir yàlla waxal du ko wax man lu may wax ni histoire vrai la lu may wax ni ay xadisa mais man tradition bi laa gën a jàpp ko lépp tradition bi laa gën a jàpp léegi ma wax leen tradition bi ngeen ma amul parce que wax defal nànk xool nit ki dama damay ko waxu arab man damaa tara simple waa jërëjëf xaaral kii nuyoo waatal ba kii wax li muy wax déglu na non man waxtaanu ma ak yow de damay joxe sama commentaire mën naa am li may def damaa ba pare kii day joxe commentaire da ngay déglu waaw yow wul da ngay muñ dama ne man ni ma gisee débat man bi muy commencé wax waatal laa pare ci ay mbiram waaw ni ma gisee débat mooy yow argument yuroo xam nga wahabis débat arrangé wu ko ak ba mu ci mën a doon moo tax bu dikkee dama lay laaj lay wax te loolu il faut gars yi fatt buntu boobu maanaam dañoo wute ci masala man ak yow da ngay indi sa argument yooyu saxal wala dàq man ma indi samay argument yu saxal wala yooyu dàq mais doo dikk di ma poser question mel na ko jàpp sab sàcc wala ko yor parce que laaj du waxtaan en plus ki lay laaj bu dikkee yor position boo xam ne nii daf laa weddi avant mu lay laaj kooku daf lay laaj pour dugal la parce que yow loo ko mën a indil daf koy weddi léegi yow ba nga demee bay débat yow fi mu ne nii dugal nga sa bopp yónent bi daana yónni ay lettres ñu koy traduire mais est-ce que yëm daan yónnee xutba daf cee bokk est-ce que yëm daan yónnee xutba yi dañ ko daan traduire. lu mu daan yónnee loolu waxul yàlla nee na yónent bi nee na. c'est dëgg ma loolu de xutba laa wax xam nga yónent bi yàlla. nee na xutba lan lay wax yàlla nee na yónent bi nee na. léegi moom lan la doon wax. kaa leen si islam yow nag frère ku soof nga quoi. non taxal rek taxal yow nit ki déglu façon waxtaan yow da ngaa yàgg a déglu damay déglu li muy wax nii nekkul da laa laaj bëggul nga wax de bëggul nga wax de. waaw di wax question rhétorique xanaa jàngoo question rhétorique. yow mii yaa ngi leen yàggul déggu waxtaan quoi déglul. ki day wax laajuma la damay kii damaa commentaire. laaju la yow lay laaj. non yow man ngay attaqué nga naan laajuma la yow. non mais damay joxe sama xalaat ci li nga doon wax yow kay léegi bàyyi ma sama pare. li ma gën a neex nag xoola. li ma gën a neex texte la yàlla nee na yonent bi nee na lay wax. même texte la ay même texte la. ñoo yeewu ñun xam nañ li ngay def ni amul sens. déglul rek li ngay def ni amul sens. li ngay def ni amul sens déglul. amul sens léegi kon xam nga. bu dee dañ la ko digal bu ko def sax amul sens. waaw même logique bi sa bopp rek. même li mu wax sax buñ ci toppee rek logique bi rek dafay daanee laat ndax kon bu dee lépp texte la buñ la yóbbulee alxuraan au lieu nga naan bismillahi rahmaani rahim mën nga ne maa ngi tàmbali ci turu yàlla moom mi yërëm bépp mbindeef comme ni ñu doon julli ci olof doon def nga xam ne jërëtul ñuy wàcc kaamil ci arab ndax texte la rek yàlla dañu ko yónnee ne ñu tadabbur ci ñu jàng jërëtul may wàcc kaamil comme ça bu ma xëyee tey. nga jàng alxuraan bi la wax te loolu tradition la. sëñ bi bokkul la julli bi bokkul julli bi yàlla daana nga jàng alxuraan bi ak tradition bi Ousmane Fall yow mënoo jël kàddu gi ngir yàlla xam naa ne boo ko yëkkatee léegi mu noppi. non man kay damaa xam ne sama mbokk yi dañoo am jot rek kii ngeen xamee ne ferul ijji mi ngi nekk ci lii fontu la tool lii muy wax nii ah waaw yéen waxtaan leen. non dama leen rus rek. c'est li mu bëggoon am na. bëgguma ngeen attaqué ko man dama bëgg mu may ma wax. man ci coow lay wër yéen man daal bëgg naa ngeen yeewu na ci wax bi ba sonn. ndax yaa ngi dégg moom lu wax day dugal boppam te fekk man waxuma ak moom damay kii nee na yàlla nee na jàngaleen alxuraan léegi su ma ne woon bu kenn jege njaaloo li ma wax alxuraan la wala du alxuraan dama ko wax ci olof. yàlla tradition arabe la tradition bi la loolu tradition arabe bi te yow doo ñëw rek wax alxuraan. Hamid wàcceel kii bañ pare déglu. loolu tradition arabe bi la sëñ bi. maa ngi topp di tëj micro ba abonné ci moom. xoolal wàcce ko man bu ma sañoon non bu ma sañoon ki doon dikk sax di wax ay aaya nga xam ne moom biñ ko laajee aaya bi
alyawma akmaltu lakum diinakum mënu ko wax keneen ki doon góorgóorlu sax moo tane woon ndax kooku góorgóorlu ne samp boppam ne day wax lu mu bon bon ab aay waaye moom ba mu fi taxawee ba léegi ay waatal la lay wax ay yow xam nga ne loolu Ibra Faty kooku ngay wax mi ngi ci sa suuf nii à gauche. moo bind mokkam la. Ibra Faty waaw waxal ak moom. li si gën a doy waar du loolu de mooy dafa jël aaya boobu ne aaya boobu moom moo mujjee wàcc ci aaya yi te loolu amul loolu du dëgg. ñaareel bi kii ndafal ndànk bismillah léegi ñu laaj ko taarifal bi daa mooy joxe exemple bi xam nga taarifal joxeel définition ak joxeel exemple du benn Ousmane Fall mi bismillah mayel après ñu jox la sa temps wàcce ko wàcce xaami doo ko wàcce bañ pare ngir yàlla nag vraiment da ngay nite nag man bis nga bi ma dikkee ni ma yeggali xoolal Ibra Faty yeggali maa ngi nii ci micro bi laa taxaw nii yow vraiment lii ngay def c'est pas civilisé jaw fara xamay la ma bu ma ko wàccee de loolu bu ko wàccee ci aura le temps nga dindi sos yi mu lay sosal da ngay jël sa temps nga muñ dégg nga ma Ousmane Fall micro bi maa ngi ko téye nii waaw boo demoon ci élève am ne ko dem ci élève bi ne ko jox ma définition nangam mu jox ko exemple jox ma définition fruit mu jox ko exemple mu ne ko pomme déedéet da koo jox exemple fruit yow ñu ne la définiral bi daa nga naan comme nga jël aw xaw ma ak ñaan gu bees ñaan ka xam nga loolu nga wax sax musiba gën ko rëy yonent bi ne nit ki na ñaan lu ko neex fal yuxayyir na tànn maa yujibuhu min ad-du'a bidaa kay mun naa la bidaa mooy nga yokk wala nga wàññi wala nga tourné man damay commentaire waxuma ak yow beneen bi ñu ne ko ma soxal waay ma soxal xam naa définition bidaa bu baax dama la doon jox subhanallah man waxuma xamoo ko de dama la laaj Hamid am na beneen mbokk mu nekk suuf wàccal kii après bu paree bu ñu wax ak keneen waxuma ne ba tey xamoo définition bidaa dama ne bi ñu la ko laajee da ngaa joxe exemple léegi non dama bëgg mu comprendre directement di bay may ma booy léegi beneen bi ñu mu ne bidaa mooy lu saxaaba yi ak yonent bi def loolu kan moo ko définir noonu yonent bi muy wax iyaakum wa muhdasatil umur kan la ko doon wax du saxaaba yi la doon wax ne maa ngi leen di moytu dog loolu ñu sos ba pare kon nga ne saxaaba yi ak yonent bi luñ defut kon kay yonent bi warutoon wax ñooñu daa waroon wax ñii ñëw ci seen ginnaaw ñooña maa ngi leen di moytandiku loo gis nga fii de fi mu ne nii rek sosoon nañ fi yonent bi saxaaba yi ci boppam ñoo wax ne lii ñu doon def bi daal ni'matul bid'ati hazi loolu Seydina Omar waxu ko xanaa kon moom xamu doon ne lii du bidaa yéen seeni sëriñ sax wax ne bidaa bu rafet am na Muhammad ibn Abdul Wahhab ci Rasailu Shakhsiyya nee na dajale gi ñu dajale alxuraan def ko ci benn kaamil bidaa la yonent bi digliwu ko defu ko waxu bàyyiwu fi ndigal li nee na Abdullah ibn Mas'ud dajale gi mu daan dajale taalibeem yi di leen waar ak di leen jàngal chaque jeudi nga xam ne daf ko wutal bis nee na loolu bidaa la waaye bidaa bu rafet la loolu ma ngi ci Bukhari numéro 70 hadis boobu Muhammad ibn Abdul Wahhab wax na ci Rasailu Shakhsiyya la ne bidaa la nee na taraweex gi ni ko Seydina Omar defee bidaa la ndax yonent bi moom naafilaam li ñu Seydina Aïcha wax musta weesu fukki rakk ak ñett su bëree ba bëri abla kii dajale góor ñi dajale jigéen ñi kii di jiite abla Ubay ibn Ka'b di jiite kii tamit mu jaare di ñu def ko ñaar fukki rakk ak ñaar génn ne lii bidaa bu rafet la gaa yi naan bidaa loxo la Seydina Omar comme doon jàngal loxo laa xamut ci ñooñ xam nga ñii dañuy fo Ibnu Taymiya ne bidaa bu rafet am na Imam Shafi wax ko keneen ak keneen wax loolu da dul masalam Sénégal xam nga ñoom dañuy jël diine ji xam nga ñoom dañuy wax ne yéen da ngeen a defe ne diine ji ci Sénégal rek la yam mais ñoom masala yi dañoo yaakaar ne masalam Sénégal la mais masalam borom xam-xam la man d'accord naa nga ne position bii laa ci am mais dañuy dikk naa ñu bàyyi leen bidaa bu rafet amul bépp bidaa réer la fekk ne du ñun ñoo ko wax yéen seeni sëriñ ci boppam ñoo ne bidaa yi bidaa yu rafet la boo demee ci Majmuul Fatawa volume 20 bi imte bi indi na fi waxi imam Shafi googu ne bidaa ñaari xeet la bu dëppoo sunna maanaam bu dëppoo dane al bid'atu bid'ataani bid'atun xaalafat kitaaban wa sunnatan wa asaran an ba'di ashaabi rasul wa nee na fa haazi bid'atu dalaala wa bid'atun lam tuxaalif shay'an min zalik am na bidaa boo xam ne ni wutu yooyu dara nag fa haazi xad takuunu xasanatan loolu kay seeni sëriñ ñu ko wax léegi maam weddi kon bu boobaa da ngeen koy maasale mais bu leen ko yemalee mel ni waa Sénégal ñoom ñoo ne rek bidaa bu rafet am na
masalam c'est que ñoom dañuy jël masala xam-xam yi dóor ko sëriñ si defe ne sëriñ si ñoo ko fi indi fekk lu fi yàgg la loo xam ne ni ay borom xam-xam ñoo ci daan wax ay saxaaba wax ko moo tax il faut ñu xam ne wahabis yi dunduñ sunna dañoo am programme bu ñuy doxal lii ñu bëgg a layal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci musnad imam ahmad am na waa Éthiopie ñëwoon nañ di ko wayal di def ay cant daal maanaam comme ni ko Baye Fall yi di defee xam naa xadis boobu ñoom bis buñ ko gisee te dañ doon fecc de fecc kaanal xabasatu yarxusuuna bayna yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yaquluuna muhammadun abdun saalihun loolu ma ngi ci musnad ahmad bu jaw faram 12540 vérifié ko après nga xool ko te xadis bu wér la ci sart Buxaari ak Muslim ñuy sikkar di fecc laa la de naan Muhammad day jaam bu baax la te nga xam ne ci éthiopien lañ ko doon wax yonent bi naan maa yaquloon ana ñi maa yaquloon ñii lan la ñuy wax 12400 nga wax 12450 12540 12540 xadis boobu dama ko jàppoon parce que dafa maa intéressé lool musnad imam ahmad la 12540 12540 waaw musnad ahmad léegi nga xool ñoom bi ñuy wax ci éthiopien lañ doon wax yonent bi naan leen ñii ana ban langue maanaam lan la ñuy wax saxaaba yi nga xam ne Éthiopie exilé woon nañ premier exil bi nga xam ne ci kii lañ demoon Éthiopie ñoom déggoon nañ seen langue ñu ne ko ñoom de dañuy wax muhammad abdun saalihun jaam bu baax la léegi dégg ngeen léegi xam nga kon ñooñu ña ngi woon Màkka ak Madina waaye ñoom xanaa dañoo bokk ci xutba bi buñ koy wax duñ leen ko traduire fan ngeen ma si déggee ab texte ñu ne yonent bi daal di traduire éthiopien yow seen xutba ñii dañuy fo bu dee dañoo nangu ci principe rek ne lépp lu yonent bi defut ci diine te ci diine sax ñoo ko ci dugal de fa inna kulla muhdasatin bid'atun moom bàyyiwul dara lépp luñ sos la wax lépp kulla gi bu dee day xam day matale lépp la wax fi diine nekkul ci kii bi ngeen naan ci diine bu leen neexee nag ñu taawil wax ci daan ne yonent bi buy wax ci diine lay wax yonent bi daawul wax ci àdduna daawul wax ci guerre daawul jiite ay xare waaye léegi ku demoon di xare yor ay soldat comme jamono ji di xeexee comme yonent bi ni ma xeex ay jaasi ñu ne la waroo sos ci diine di yor ay arme ay fetal xaw ma ay mas 36 parce que yonent bi daawu ko yor xare jaam yàlla la de parce que loolu sos ci diine la xoola gis nga wahabis day caaxaan sëñ bi il faut nit ñi comprendre ne sos ci diine mënut a ñàkk mais li ngay sos na am dalil ci alxuraan bu ñu ne la lii lan mooy par exemple damay màggal guddi yonent bi gàmm ñu ne la lii fan la tege nga ne yonent bi daana woor chaque altine loo ci def mu ne zaakal yow ma wulitu fii judd bis bi ci laa gane àdduna kon da doon màggal bis bi yàlla ne xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika fal yafrahu yërmande yàlla ak ay ngëneelam da ngeen cee war a bëgg kontaan ci te yonent bi wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan ci yërmande yàlla la bokk saxaaba yi dajaloo di sant yàlla ci yonent bi jalas naa nazkurullah wa nahmadu ala ma hadana lil islaami wa man naa alayna bika xéewal bi ñu la yàlla xéewalee loolu ma ngi ci saxiixu Muslim Ibnu Hajar indi ko dañoo toog fii di sant yàlla ci xéewal gi mu ñu la xéewalee yow yonent bi nit ñi toog di màggal guddi yonent bi ngeen lànk yéen kay yéen a dëpp wut ak sunna gis nga ñii dañuy fo beneen bi lii yonent bi defu ko ak saxaaba yi def ko loolu loolu buñ la ko defee seen xel yéen sofiyanke yi da ngeen am erreur xam nga lu tax yonent bi dafa taxaw ne saxaaba yi li ma leen gën a ragal loo mooy ngeen ngestal axwafu ma axaafu aleykum shirkul asgar maanaam li ma gën a ragal mooy bokkaale gu ndaw gi ñu ne ko ban la mu ne arriya ngestal léegi lan mooy ngestal nga jëf benn jëf di ko feeñalal nit ñi ngir am wàccuwaay ci seen kanam noonu ko Sëñ Tuubaa définir ca Jawharu Nafis léegi man danaa fanaanee naafila par exemple xëy man saxaaba bi xëy naan sama mbokk saxaaba yi te yonent bi néew lii laa gën a ragal ci yéen kon ñoom dañ koy ragal ñëw naan nit ñi dama ko doon defee nii wala danaa wér xëy naan damaa wér démb téeméeri salaatul faatiha dé kon neel gisuñ ci texte waaye saxaaba yi defuñ ko ko wax yow kenn dàqu laa wax lu du dëgg wala wax loo xam ne nii xamoo ko te wahabi loolu lay wax danaa la lii saxaaba yi musuñ koo def da ngay dégg Omar Sall naan la gàmmu saxaaba yi musuñ koo def kan moo ne la musuñ koo def neel jotuma ci texte est-ce que li saxaaba yi def lépp indil nañ la ko parce que nit ñi dañ doon riwaaya rek liñ jot ci xadis am na yenn yoo xam ne nii agsi wut bët bu seen ngeen ñi yéen seen mag ñi jotuñu woon xadis yi di fenn kon loolu laa bëggoon a tënk daal wahabi si maanaam méthode bi ñu utilisé dañoo faussé dès le départ
parce que dañuy jël masala moo xam ne nii ay borom xam-xam depuis le début de l'islam ñoo ci doon wax ñu bëgg koo moomale Sénégal mel ni waa Sénégal ñoo koy def te fekk Sénégal dañ cee am position wàllu tawxiid xaqida dañoo féetewoo ñun ay asha'ira lañ ñoom duñuy asha'ira. laaj leen baal ma rek. yonent bi doon woon dem ci ay jinne di wax ak ñoom. gis naa hadis bi. qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni kay fa qaalu inna sami'na qur'aanan yow kay alquran a leeral loolu sax. waaw damay dégg wax bis buñ nee nii rek yonent bi déggul woon loolu arab. kaa ma wax la benn affaire ñoom xam nga seen sëriñ bi nee nañ dara jàngal ay jinne buñ base man de gis naa ci texte xam naa ci def vidéo. waaw mais ñoom fu ñu nee nii rek ñu ne yonent xanaa dañoo fàtte yonent bi doon dem di wax ak jinne. xanaa dañ naan loolu du langage doomu aadama peut-être. ma wax bi sama tay ci seen mbir damaa tay man damaa tay li ma la bëgg a wax léegi rek yonent bi dégg loon làkk sangam sax ku ko wax. salaamaaleykum ku ko wax. wax dëgg yàlla. neel gisuñ mu làkk beneen làkk bi nangam amul daal moom. loolu mooy maandute. bismillah loolu mooy maandute. almaalu bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah. yaar naa leen wax comme ni ngeen koy defee. Ousseynou Fall du xawma yow li ngay wax maîtriser woo ci dara ana ban texte mooy saxal que ni yonent bi doon wax ak i junne. yow liñ fi wax lépp loolu rek la ci intérêt ci biddaa yi. damaa tay ci ñi man. Ibrahima Fall damaa tay yonent bi doon wax ak i jinne texte bi wax loolu laa bëgg ngeen dama nga soppiwaat sa baat bi ba mu normal ba kenn du la xam ngay doog a ñëw nag ma dimbale de wax naa la ko. te li ngay wax waxuma ko de dama ne ban texte moom mooy saxal que ni yonent bi doon wax ak ay jinne. damal def formation camouflage ñu jàngal lu ñuy camoufler boo mokkalee nga ñëw wax ak man. xam si la bu ñu tardal waaye. léegi laa koy doog a xam ne bi mu waxee mais bu waxoon nag damaa jàppoon wax bis la. xoola li ma fi wax léegi rek kii nee na loolu arab la loolu alxuraan la fi mu ne nii maanaam ma ngi mel ni Firawna arab la doon wax xam nga yàlla bu ne maa alimtum min ilaahin xayri aw kama xaala maa alimtu lakum min ilaahin xayri gi alxuraan xam nga Firawna ba mu koy wax waxu ko ci arab ndax Firawna du arab égyptien la mais yàlla bi mu koy wax ci arab lañ ko indil man daal booy yi man xaw ma nu may def ba dugal xalaat ñu nekk nit ci seen bopp. xoola fi mu ne lañ doon wax maanaam arab bi ko yàlla translaté waaw. damaa bëgg loo xameen dafa bëgg mu leer ci ñun ak ci ñoom léegi ñoom bi ñuy yokk lislaam gi di dem ci dëkk yoo xam ñooñu làkkuñu arab bañ fa demee lislaam tax samp foofu buñ doon xutba est-ce que am ngeen texte yu clair yu leer loo xam ne du am ambiguïté parce que lislaam yamuloon màkk fu la cosaanoo xëy na mais après am na expansion ñëw na ba Espagne fu ne mu dem fa léegi ak yeneen du ma fi lim bëri fële Iran moom Perse extra léegi est-ce que am ngeen ay textes yu leer par rapport à ça sans ambiguïté daal. man daal damaa jaaxal. waa xadis day caaxaan rek. léegi man xadis boobu damaa bëgg il faut que ñu def ci ab xaw ma nañ koy wooyee xaw ma laay xaw ma. ku mel ni bëgg Bàmba xadis bi nga xam ne waa Éthiopie dañoo ñëw di def ay cant ci kanamu yonent bi comme cant Baay Faal yi di fecc di sikkar ba pare ci seen làkk lañ ko doon sikkar yonent bi ñëw ànd ak saxaaba yi di laaj mais lii gars yi li ñuy def li ñuy wax nii moom dàqut affaire bi de te kon loolu seen a taqriir la da koo saxal dégg nga man loolu. bëgg naa bëggoon naa balaa ngaa sori almaalu mi ma yàgg na fi de dafa ko may ñu xool muy wax. almaalu ab kii la de ab Sufyaan nga ne day. xëy xaalim sil xam waaye ba bu waxee laa ko xam mais avant nag maa ngi doon bindante moom li sax ci suuf. moom kii di xaadim la de. man kay ki yéegoon naan al yawma akmaltu lakum laa bëggoon ngeen xoolal ma ko ba xam. moom al yawma bismillah dafa moom moo nekk noonu daf mel ne rek moo nekk suuf noonu. non moo bindoon bismillah. non yàgg. kii nii. kooku wàcc na de. déggal xar mi fi mu ne nii. contradiction léegi yow booy demal ci mos naan Ahmad 12540 nga traduire ko comme que traduction nga mën a lire après nga ñëw wax ma lan la wax.
xaw ma fan lañ jëm ak ñii rek ay natt dëgg la. natt kay weesuwul bokk ak jamono ñii mën nañoo weddi te jànguñu iñaan nañ tamit seen xol bon ba pare ñu réew amuñu yar amuñu teggin waaye nag Ibra Faty dara duma bett ci leen dara duma bett ci ñoom ndax dañoo doon seen kilifa ga rek Abdul Wahab man chaque fois temps yëpp sa vidéo bu nga defoon moom laay teg bu ma jëlee misaal ci silmaxa boobu nga xam ne da doon nodd ba pare julli ci yonent bi mu tere ko waa ji defaat ko mu rey ko ab silmaxa dèjà kooku rek ni ko yàlla tegee nattu àddunaam yëpp gisul bëgg yonent bi ngir lépp kuñ tuddee yonent bi ñu daal di julli ci yonent bi loolu war naa tax mu rey ci nit waaw mais man affaire bi boobu tey daf ma def choc ma ne mais kii est-ce que nit la mais les gens il est temps ci réveil waa bis yeewu leen kii ngeen topp safara leen di yóbbu su ma defaat yeneen vidéo yi may waa defaat xaw ma nooy def sokay mun ko taayee say vidéo rek laa jël say vidéo moom laa teg sama ci live moom ku wax rek ma teg am na boo xam ne magam Souleymane dafa bind ab téere baa ngi tudd as-sawaa'ihul ilaahiyya fi raddi alal wahhaabiyya parce que bi woote bi kiyee daf koo jox benn waa ji mu ngi tudd Souleymane ibnu Xuwaytir lii ma lay wax seen téere ñoom la nekk de seen téere taarix maanaam comme Mouhamed Lamine Diop Dagana ni mu bindee taarix di wax sëñ Tuubaa téere boobu ku ñuy wax Ibnu Xannaam moo ko bind taarix Ibnu Xannaam la tudd ñu naan ko taarixu Najd nee na Souleymane bi mu ko joxee téere bi pour mu dem ci dëkk ba yee ñooña gars yi dañ koo kar rey ko yërub téere ñu rey la te ñoom fii la ñuy wax yaa wala amu leen dalil da ngeen di saaga dóoraate rek léegi ñoom wallaay kee yërub téere am seeni dalil moom koy bu indee wax yéen indi leen seeni argument maanaam téere boobu liñ fa rey ci ay nit ak façon rey ni am na koo xam ci biir jàkk lañ ko fekk julli ajjuma ba pare mu rey ko parce que te kooku ab goroom la kat waaye moo nekkoon xaakim bu xoyee na mais dafa amoon kii bi mu lëkkaloog moom parce que moom gis nga politique la doon doxal loolu rek mën nga cee jàngee politique parce que moom bi mu dikkee amul doole dafa dem di lëkkaloog buur yi mais ku ñu wax Ousmane ibnu Maamar la njëkk loolu yow même boo duggee di nga defal ay recherche daa ne Ousmane ibnu Maamar jàppal tur bi nan la ko waa kër Mouhamed ibnu Abdul Wahab rayee te goroom la voilà ci biir ajjuma laa julli ajjuma yonent bi ne ku ngeen gis ci jàkk seedal leen ko ak njullitam mu ne yëvër la Ibra Faty mais côté boobu nag sax sànq yaa ngi ma doon nuyu dama la doon wax téléphone dëgg la yaa ngi ci jàmm maa ngi sant bu baax kay maa yaa ngi waajal safar gi bu baax kay yow kay loolu moo tax suba te maa ngi lay wër pour gis la ne nii damaa ngi bëgg a rakkaaju moom anticiper kay moom faaw ñu def ko samedi kay fi mu ne nii sëñ Basiiru Ñang waaw daa bëgg a dalal danga xamul ndax sa pare laa koy dalal xaw ma dañ non bu fekkee amoo danga dul am jot mën ngaa ñëw fii wala mën naa ko fii parce que yow sa panel mooy parce que man damaa toogut benn place liggéey bi damay njett yenn saay kan mooy sëñ Basiiru Ñang xale la de tamit waxtaan ni tam tuddee woon Omar Sall Dudu Kowe rek mooy ko wax nga dëgg xam naa kooku lool kee dañ koy waajal aga neex xam naa est-ce que dama ci def doo ci def affiche sax bu dee mën nga am nga temps bi waaw mbokk yi kon yéen maa ngi leen di tàgguwaay maa ngi yeeweeku bëgg baa ma fanaanal waaye bu dee